أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di seede ne amul benn buur bu dul moom di julli ci yonentam bi Muhammad tey seede na ndawam la loo xam ne moo ko yónni te li mu wax lépp dëgg la jàmm ak xeewal ak mucc yal na ko yàlla dollil Muhammad ak ña ko gëm ci aw ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku jaar fa ñooña jaar ba keroog yowmal xiyaam di am. Ginnaaw loolu ñoo ngi baalu àq bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen. Bu loolu jàllee xam naa dañuy leeral rek xutba bi nga xam ne moom la al imam Moustahine Ndiaye bëgg a xutba tey te nar koo wax ci làmmiñu arab. ñu ne woon nañ ko jiitu leeral ko ci làmmiñu wolof ndax njariñ li gën a matal incha allah. bu ko defee thème bi mu bëgg a waxtaane nag dafay thème bu yitteel te mooy jëmmi bërëb bi ñu nekk ñu koy wax juma la jàkka bu mu mën a doon ban taxawaay la war a am, ban taxawaay la war a am ci pénc mi, ban taxawaay la war a am ci defar nit ñi ak soppi seen jikko. thème bu yitteel boobu la sëñ Moustahine Ndiaye war a waxtaan ci xutbaam incha allah. bu ko defee ci kaw loolu nag laaj bi ñuy njëkk a laaj mooy jëmmi jàkka lu tax jàkka lu muy jariñ. laaj boobu la ñuy njëkk a laaj maanaam lan moo tax jullit ñi di tabax ay jàkka. ndax jàng nañ ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suuf sépp ay jàkka la. jullit bi fu ko neex mën naa julli, suuf sépp laab na ngir moom. suuf sépp ay masaajid la. mën ngaa julli sa kër, mën ngaa julli ci mbedd mi, fu la neex mën ngaa julli, suuf sépp laab na ngir jullit bi. bu dee suuf sépp ay jàkka la nag kon lan moo tax ñuy tabax jàkka di fa dajaloo di julli. laaj boobu la ñuy njëkk a laaj muy lan moo tax jullit ñi di tabax ay jàkka. ndax julli dong moo tax? bu fekkoon ne julli rek moo tax lan moo tax muy bari? est-ce que mënuñu woon koñ bu ne rek ñu def fa benn, mais lan moo tax jàkka yi di limu di bari? laaj boobu la ñuy njëkk a laaj. te laaj boobu bu ñu ko dee tontu, bu ñu ko bëggee tontu faaw dañuy dellu tuuti ci histoire, ci taarix. bu ñu delloo ci histoire dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee Makka di dem Madine ci yoon wi tabax na fi jàkka, ci yoon wi jëmmal na fi jàkka li ñuy masjidu Xubaa. te booba foofa tax koo jóg Madina la jëm. léegi kuy jaar jàll koo xam ne day jaar ci ab dëkk di jàll jëm faneen lu tax muy taxawal jàkka. waaw lan moo tax muy taxawal jàkk. kon loolu lépp war nañoo yóbbu kon ci ñu laaj ne waaw kon jàkk kon est-ce que julli rek moo ko tax a jóg. defe naa kenn ku ne ci yéen mën naa tontu laaj boobu te mooy aha kay jàkka bërëb lañ boo xam ne dañ ko tabax ngir jaamu yàlla, waaye jaamu yàlla kese waru koo tax a jóg. am na beneen taxawaay bu mu war a am na beneen rôle bu mu war a suyee bu bokkut ak julli kese. loolu mooy laaj bu njëkk bi. laajub ñaareel bi mooy ñu bare koy wax mooy nit ñi nee ñu jàkka yi daa bari. saa yi nga dégg ci penc mi ñuy wax ne jàkk yi ñu tabax dafa bari, jumaa yi dafa bari, xaalis bi ñu koy tabaxee mënoon nañu koo tabaxee yeneen ak yeneen. maanaam xeetu am na critique boo xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci bariwaayu jàkka yi. laaj boobu wala lënt boobu nit ñi di faral di poser ban tontu lañ ci war a joxe muy est-ce que effectivement jàkka yi bari na wala bariwul. ngir tontu laaj boobu itam dañuy wax ne ki war a laaj ndax jàkka yi bari na wala bariwut mooy kii jullee ci jàkk, ki mbirum jàkka ñor. maanaam ki nga xam ne waxtu juróom yépp ci jàkka la koy jullee. boo jumaa mu dem julli ca jumaa ja, kooku moom la ñu war a laaj ndax jumaa yi bari na wala bariwul. mais ki nga xam ne moom du dem jumaa aslan, maanaam waxtu juróom yi këram la koy jullee wala fu ko soob. ajjuma itam bu ko neexee dem, bu ko neexee du dem. kooku waruñu koo laaj bariwaayu jumaa yi ak néewaayam, waaye moom itam waru koo laaj ndax yoonam nekku ci. kon ki war a laaj ndax jumaa yi doy na wala doyut mooy kii dem jumaa kii dem jumaa kooku moo war a poser question boobu. bu ko defee itam nattuwaay bi ñuy nattee bariwaayu jumaa yi ak néewaayam mi ngi ci aajo ji ci nit ñi am. maanaam aajo ji nit ñi am ci jàkka yi foofu la ñuy nattee ndax kon bari nañ wala bariwuñ. te aajo jooju itam ña ko mën a wax mooy ña mbiru jumaa ñor ñu cay dem. waaye këdul dem jumaa moom waru koo laaj te waruñu koo laaj ndax
ndax yoonam nekku ci. loolu mooy laajum ñaareel bi feeñ ci biir xutbab imam bi. bu ko defee ci kaw loolu nag ñu ne kon léegi jumaa kon tabaxuñ ko rek ngir julli, kon tabaxuñ ko rek ngir julli, am na yeneen rôle yu mu war a suyee. rôle yooyu ba ca jiitu mooy bërëbu xam-xam la war a doon. waaleykum salaam. juma balluwaayu xam-xam la war a doon. moo tax sax ñiy gëstoo ko seetlu dañuy wax ne dana faral di wuute bërëb bu am juma, koñ bu am juma ak koñ bu amul juma. ña dëkkee ca koñ war nañoo wuute. ki nga xam ne koñam am na juma ak ki nga xam ne koñ ba mu nekk amul jàkk amul juma, ñaari koñ yooyu war naa wuute. boo xoolee ña dëkkee ca koñ war nañoo wuute. la tax ñu war a wuute mooy ñi am juma am na lu juma war a def ci ñoom. la ca jiitu mooy ci wàllu xam-xam. université yi gën a mag ci l'islam, université yooyu ci biir ay juma la nekkoon. boo demee Maroc da nga ko fekk masjidu Xarawin jàkka la. boo demee Irak fekk fa Najaf. ak dëkk boo dem balluwaayu xam-xam ba fa gën a mag ca jàkka ja la daan doon. te loolu mi ngi tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jàkkaam bërëbu xam-xam la woon, dañ fa daan jàng ak di fa jàngale. moo tax nee ñu Abu Hurayra radiyallahu anhu ab saxaaba la ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee ñu benn bis dafa dem ca marché ba gis ku nekk ci activité am mu laaj leen waaw yéen lan ngeen di def ci marché bi te jullit ñaa nga ca jàkka ja di séddoo ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li fi yonent bi bàyyi nit ñaa nga ca jàkka ja di ko séddoo. ba mu waxee loolu ñëpp fëx dem ca jàkka ja. bañ demee toog fa ab diir dellusi fekkat Abu Hurayra fi mu toog. Abu Hurayra ne leen ndax gis ngeen nit ñi ñuy séddoo ndonal yonent bi? ñu ne ko dem nañ waaye gis ñu fa dara. mu ne ba ngeen demee lu ngeen gis? ñu ne dem nañ ca jàkka ja waaye dañoo fekk nit ñi ñiy toog di jàngalee ko jàng yooyu lañ fa fekk. Abu Hurayra ne leen loolu mooy ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jàng ak jàngale mooy ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fañ ko doon séddalee mooy jàkka yi. ku bëggaan jàng te jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daan dem. kon rôle bi jàkka war a njëkk a joué ci penc mi mooy mu nekk bërëb bu jàngukaay. kon lii ñu miin ci suñu penc yi kooku mat naa bàyyi xel. muy jàkk yi daal day mel ne bërëb bu jullikaay rek lañ koy jàppee. bu julli jotee ñu ubbi, bu paree ñu tëj, wota demee noonu. taxawaayam war naa jéggi loolu. war naa am benn relation boo xam ne day dox ci diggante quartier bi jàkk ji nekk ak jàkk ji. maanaam alaaqa bi war a am diggante jàkk ji ak quartier bi war naa am. waaye wota nekk noonu rek ay bâtiment boo xam ne dañ fay dugg rek di sëgg a sëggi buñ paree ñu dem. jàkk rôlam war naa ëpp loolu. rôle ba ca topp te jàkk war koo suyee mooy rôle xamante, taaruf. ndax bërëb boo xam ne jullit ñi ñu ngi fi daje juróomi yoon ci bis bi, loolu occasion la pour ñoom ñu man di ci gën a xamante. waa quartier bi xamante seen biir, di xëy na di sottante ay xalaat. xëy na sax mën naa dem ba jéggi loolu, ndax nekkul koo soxla ku ne mën ko fekk këram. occasion yu mel noonu nag jàkka dana ci dimbali nit. boo soxlaa sa mbokk, bu ngeen dajee ca jàkka ja, bu ngeen jullee ba noppi nga mën koo gis ca bitti jàkka ja, am sa farata boo ko wax, bu ko defee mu wax la ca lam ca gis, wala ngeen waxtaane ko. bu ko defee ku nekk dem, ndax nekkul ne kon waxtu boo bëggee fekk nit këram rek fekk ko fa. kon jàkka bërëb la boo xam ne aussi itam war naa bokk ci ay rôle am yi muy joué, mooy mu fexe ba nit ñi di am relation seen biir di xamante. waaye aussi itam jàkka war naa nekk bërëb boo xam ne itam lam doon joué ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day continuer di ko joué. ndax wax naa ne jamono yonent bi moo nekkoon école ba wala boog université ba, waaye moo nekkoon attewukaay ba. nga xam ne njëlbeenu nit ak mujjam lépp jàkka la woon. ku masaan gane àddina mën nañ la tuddee ca jàkka ja, boo génnee àddina itam ca jàkka ja lañ lay jullee. nga xam ne kon njëlbeenu nit jàkka la, ak mujjam jàkka la daan doon. loolu itam war nañ koo bàyyi xel. nañ koy bàyyi xel nag mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci jàkka yi ñu fexe ba minbaru jàkka ji ñu bañ ko fowee. fexe ba di delloo nit ñi ci yàlla, ndax bërëb bu yar la war a doon. bërëb bu yar la war a doon. wax naa ne bërëb bu xam-xam la war a doon. waaye yar ba ak xam-xam ba daa am ñu ko war a def. te loolu dara jiituwu ci kon ñi nga xam ne ñoom ñooy
ñooy taxaw ci kaw minbar yi di wax ak nit ñi ñoom itam ngir delloo jàkka place am war nañ bu ñu taxawee ci minbar bi ñu waxal nit ñi lu am njariñ ñu wax nit ñi loo xam ne amal na leen njariñ waaye wax nit ñi aussi itam loo xam ne moom la ñuy dund maanaam li ñuy dund dañuy bëgg di xam atte ba ci kaw minbar bi wala boog di xam li ñuy dund ban relation la am ak diina ji te loolu ñi ngi ko war a xamee ci kaw minbar bi waaye liñ min fii nga xam ne léegi minbar bi ka ca nekk day wax loo xam ne xëy na ma nga ca siècle yu njëkkee la concerné waaye li ñuy dund moom day mel ne yittewoo ko wala xamu ko kooku itam bokk na ci liy xañ jàkk rôlam bokk na ci liy xañ jàkk rôlam bokk na ci liy delloo si jàkk rôlam itam mooy kilifa yi di dem ci jàkka yi ndax ci wàllu yar daa am lu ñu tuddee at tarbiyatu bil xudwa muy léegi nit ki boo ko bëggee yar daa am ko war a teg ci kanamam nit mënut a ñàkk mu roy boo ko bàyyee nag boyal ko ka ko soob lay roy ñii ay footballeur la ñu roy ñii ay musiciens ñii ña leen neex moo tax kenn du boyal royug nit waaye dañ koy yar nit ki dañ koy yar ci mu roy ñam war a roy ñi ñu war a roy nag mooy suñ kilifa yi diine yi léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam nit ñi di leen xool di leen roy di leen copier ñoom itam buñ dee dem ci jàkka yi nit ñi di leen gis kooku dana yar doomu jullit bi la doomu taalibe bi ci mu xam ne kon jàkka bërëb bu ñu war a fonk la bu ñu war a dem la kon bokk na ci liy delloo jàkka wàccuwaay bi mu amoon mooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te ñu leen di xool di leen bàyyi xel ñu di ca dem comme li xew léegi jàkka nekk ci penc te kay kilifa ga duñ ko gis ca jàkka ja loolu am na image bi muy joxe bu baaxut boo xam ne mat naa bàyyi xel te booy waxtaan ak tu tànk yi da nga koy dégg da ngay dégg ñu ne jàkka kat kiiwul ndax seen diw du dem jàkk wala yu mel noonu loolu tam responsabilité boo xam ne kon ñi nga xam ne ñooy jiite war nañ ko bàyyi xel bokk na ci rôle bi mu war a jouer itam ci wàllu yar ginnaaw at tarbiyatu bil xutba maanaam lu ñu tuddee at tarbiyatu bil ajwa muy nit ki boo ko bëggee yar ci ab pas-pas bu mën a doon da nga war a fexe ba toujours bëtam di tege ci lu koy fàttali pas-pas bi maanaam boo bëggee yar sa doom ci pas-pasu lislaam bëgg yar sa doom ci ak taalibi ak murid da ngay fexe ba muy teg ci bëtam lu koy fàttali li nga ko bëgg a yar muy léegi ajwa bi na koy fàttali pas-pasam waaye waroo ko yar ba noppi bu génnee këram ba ni muy del ci waatee du gis lenn lu koy fàttali pas-pasam moo tax boo demee ci yenn réew yi jullit yi par exemple boo demee réew bu mel ne Iran da ngay gis foo romb ci miir yi nga gis allahumma salli ala muhammadin wa sallim wala yu mel noonu xëy du demee noonu nga xam ne léegi xale bi mi ngi koy liir di ko gis mu di ko yee muy bàyyi muy fàttaliku boppam waaw muy fàttaliku boppam kon loolu itam jàkka yi war nañ koo bàyyi xel muy léegi fexe ba loolu sax day mel ne suñu jàkka yi moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax muy boo duggee ci jàkka ji loo teg sa bët rek yàlla la lay fàttali boo duggee ci jàkka ji wala jumaa ji dañoo war a fexe ba loo teg sa bët mu lay fàttali yàlla waaye xëy na waruñu koo def ci anam goo xam ne loo teg sa bët mu fàbbi la jëmee la ci leneen fab bi yooyu bokk na ci li xañ jàkka rôle bi nga xam ne kon waroon na ko jouer kon ngir tënk dañuy wax ne kon jàkka rôle am daal yemut ci julli kese waaw boo xoolee sax baat bi li muy firi ci arab masjid lay tollal masjid mooy lan mooy bërëbu sujootukaay lan moo tax ñu wax bërëbu sujootukaay te waxuñu marka waxuñu bërëbu rukkookaay waaye dañuy wax bërëbu sujootukaay li tax ñu wax bërëbu sujootukaay mooy lan kon mooy dañoo gis ne léegi melokaan sujoot mooy melokaan wi nit ki di gën a wane ak toroxlu diggante ak boromam moo tax si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne saa bu nit sujootee ngir yàlla lu mu ñaan yàlla mu may ko kon loolu mooy indi baat bi kon mooy indi masjid ji waaye waxuñu marquant julli kese tax koo jóg war naa nekk bërëb boo xam ne dañ fay jàng ko jàngale alhamdulilah bi alamin Touba exemple la ci boo demee jumaay Touba di nga ko fekk ab jàngukaay ci biir jumaa ñu ko wax daarul maarif ñi ngànk xam-xamu Touba fi mu ne ñi ci ëpp ca daara jooju lañ génne boo demee ci réewi Afrique yi loolu nga cay fekk loolu nag jumaa ju ne war na caa bàyyi xel te da ko war a bàyyi xel ci waxtu wu ne waru ko ñi ëpp ci jumaa yi dañuy def bu koor jotee ñuy def ay muhaadaraat koor di ko def koor waaye bu koor jàllee mu mel ne loola jeex na déedéet warta demee noonu waxtu wu nekk jumaa ji war naa am ñu fi nekk ñoo xam ne xam-xama leen fii bàyyi ñuy jàngal ak a yar
gone jullit yi. kon war naa nekk bërëbu jàng waaye war naa nekk itam bërëbu yar. moo tax léegi kon laajte wala lënt boobu ñuy wax ne ci jumaa yi bari na jëratu ko kay jar na ko. bari geeg néew gi ñu ngi koy natt rek kon ci aaju ci nit ñi am te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne képp ku tabax jàkka wala jumaa ngir yàlla sunu borom dana tabaxal kër fa aljana déet te képp ku ko def la wax te jullit ñi bari woon nañ kon day mel ne xamoon na bariwaay gi jàkka yi nar a war a bari ndax bu fekkee ne moom da koo xemmeem loo ne kenn ku nekk bu tabaxee jàkka dañ ko tabaxal kër fa aljana kon kooku xamoon na ne jàkk yi dana bari kon xamoon na ko la tax nag mu wax loolu la tax mu wax loolu kon mooy xam jàkk kon li mu mën a représenté ak njariñ li nga xam ne war na ko mën a amal jullit ñi loolu moo tax mu wax xadis boobu loolu moo tax itam mu wax xadisub ne ku dugg ci jàkk da fekk aw yi wala fa tax a dugg ku dugg ci jàkk da fekk yi wala fa tax a dugg suñu borom dana ko defal yoolub aj ca jamono yooyu kon ñoo ngi taxal foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu